salaamaaleykum sama gars yi maa leen di béggee di leen siyaar j'espère que yéen a ngi dal jàmm jaa ngi jëf mais gars yi ça fait un bail mais de retour ak bagage yu bëri yoo xamante ni après yi yooyu ñoo si topp may wax ñi nga xamante ni ñi ngi doog a dugg ci chaîne bi ngeen abonné te boo leen abonné ba pare bu leen fàtte ba seen cloche notification bu vidéo bu ñu mën dugal rek ngeen mën ko am di béggee ñi nga xamante ni ñoo njëkk a abonné ci chaîne bi ba instant bii sax xam nga ñoo ngi ci 13K jëm 14 xam nga ñaan yàlla xam nga chaîne bi dema ba benn instant mu atteindre ay abonné yu bëri mais loolu li koy maye mooy liggéey te incha allah am na bagage yu bëri yoo xamante ni tekkaaral bi ay affaires yoo xam ne ñu ngi ko doon job ci suuf pour ñëw indi différence ni ñu koy waxee def différence daal indi ay bagages yoo xamante ni di ngeen ci gis seen bopp mais le retour des infos rap galsen actualité aussi ay reportage xam nga ay débat yoo xamante ni ça parle de tout li nga xamante ni mu ngi ci société bi incha allah gars yi xaar leen ko info actualité rap galsen donc dañ leen di balancer info bi nga xamante ni tey indil nañ leen ko muy son Altesse royale. machine gun yoni sani jaay indi guro man dama bëgg say waay sonn naa ci xaar bi dafa yàgg waay te yaay bañ man loo ma def bëgg naa yelele yee doo du ñaaw loo ma def bëgg naa. son Altesse royale nag kenn du ko présenté muy gaan bu xees bi mu defoon na Eljaz xees ñuul général bu xëcaa bi muy xësaa xale moom moo def sound bi muy son Altesse royale de retour aussi de retour bu mag a mag bu mu def jox leen benn vidéo boo xamante ni actuellement instant bi nii gars yi ñu ngi koy bégee surtout sur réseaux sociaux yi TikTok Instagram titre bi nag muy góor gu ñaaw mais Altesse yow booy ñaawoo mu fa demee noonu quoi mu fa demee mais loolu dinañ si ñëwaat incha allah ak moom ñu gën a yaatal mu décortiquer ñu sound bi pourquoi góor gi ñaaw allez gars yi dem leen ngeen seetaan ko mu ngi ci compte YouTube am son Altesse royale nga dem seetaan nga like abonné partager mu yaatu parce que am na leneen loo xamante ni mu ngi ciy topp te très bientôt mi ngi ñëw ñu jàll si deuxième info bi muy Black Yendo. drill bi laa lay iril def ci crime ba doo mën free on va drill ma lay diwil sa rapport ñu le gën leen cling ëpp leen fling maa ngi drip te maa ngi drip on va drill kaay ma dibi sa rapport ñu le. Black Yendo boy Bawol from Bawol side moom it depuis lors mu génnoon son Bawol bi gars yi ñi ngi ko doon xaar si la ñëwee jox ñu jees de freestyle Watabor muy sandu c'est-à-dire comme daa son boo xam ne éco trip classe lépp mu ngi ci sound bi gars yi tamit dem leen ngay seetaan vidéo bi disponible na depuis une semaine muy son nice beat di bëggee aussi mon frère Golden Beat mi nga xamante ni moom moo tëgg beat bi from TM muy sama frère di bokk même localité bu ñu dëkk boo xamante ni tey jii nii damay am fierté gis benn beatmaker boo xamante ni tey from Daaru Musi la maa ngi lay siyaar mon frère et li ñëw mooy dàq ak Black Yendo dañuy dem si MC Balajo from Medina moom nag comme ni ngeen ko gisee ci réseaux sociaux yi mu doon def ay freestyle surtout ma Instagram di woy di rap Karbala def benn affaire bu nice invité ko Thiès mu ñëw boss bi dëgg beat ñu def benn sound tuddee ko joxe cër muy sound classique bu nice beat bi di beneen affaire composé ma man boss beat. boss beat di koo xamante ni ku ñu war a jox cër la comme ni ma koy waxee rek man grâce si mix grâce tey jii nii loo xamante ni bëri na loo xamante ni tey jii nii si mix xam naa ko jëmm ji la muy boss beat dañ lay jox suñu cër bu rëy si yow te di la wax amal jàmm donc moo teg beat bi moo tax bi dafa nice xam nga real classique baloo ci
Karbala joxe cër muy sound bu nice sound boo xamante ni am na mbind surtout Karbala moom ku ko woo si mbind rek mooy loolu mais son bi moom vraiment gars yi apprécié nañ ko gars yi dem leen ngeen seetaan ko ci compte YouTube Ballo ci featuring Karbala bu ko defee gars yi ngeen jot seen njarum bopp ñi nga xam dañuy bëggee rap bu dëgër bi. Eljaz quitté na Jéggi Raay defoon na annonce bi ci page Instagram am ni quitté na Jéggi Raay destination fan la Prince Art muy labelu Youssou Ndour donc nag mu def affaire bu nice ndax bi mu quitté remercier na waa Jéggi Raay ci ginnaaw bu mu fa nekkee te àdduna loolu la àdduna moom nit ku nekk rek soxla nga di dox moom nag moo xam lu tax mu jógee foofu dem Prince Art mais ñu ngi koy souhaité bu mu defee loolu nag publier ci page am ni quitté na Jéggi Raay dina wax label bu baax bi Akbess mu ngi koy def benn commentaire di reetaan ba Eljaz réagir d'après sax Eljaz bu mu génnee ci interview yi nee na du tontoogul Akbess instant bii nii ba après sax ci la génnee benn vidéo boo xamante ni disponible na muy première vidéo boo xamante ni moom signé ak Prince Art su ma jubul titre bi mooy man rek muy vidéo bu nice son bu nice donc dañu lay souhaiter ci li nga xamante ni tey signé nga ko biir Prince Art di la wax bonne continuation et réussite totale donc dañuy jeexale ak Akbess moom tamit ñëwaat na de retour génn benn sound tuddee ko Sample Jazz 2 muy sound bu nice vidéo bu nice comme daal parce que Akbess moom it comme nu mu ko waxee rek peut-être génération bi ci doog a tombé la mais ndaanaan la ndax bi muy toll à bas âge de commencé woon di rap te noonu mu meloon ba tey noonu la ñëwaat indiwaat ko muy côté gangsta bi hardcore bi mais dem leen ngeen seetaani vidéo bi nga xamante ni génn na vendredi bii nga xam ne moom lañu génn muy vendredi le 4 novembre la vidéo bi disponible déjà balancé woon na ko sax 10h bi ni vendredi à partir de 18h donc dam leen ngeen seetaan vidéo bi su ngeen seetaanee ba pare donc ngeen joxe seen réaction ci info yi nga xamante ni tey indi nañ leen ko di wax ñi nga xam ne ñi doog a dugg ngeen abonné solide abonné ba pare ngeen ba seen cloche notification partager vidéo yi te di waxaat gars yi plein de surprise bi ñu ñëw ci scène bi yoo xamante ni defe naa su ñëwee dina leen neex aca c'était dos bégee